leng amul dom amul jabar amul amul ben sut lam to ko iñane koko yara dal wala sama manya bat yara dal yow yara dal boko xame ci man nga ko dege bi yow ha xamalo le yara man sama la don awu limay awu mom may gonago ay ga sub ay ga yow ya yara dal sub ay ga yow ya yara dal mani borom gemu ngi nat mom du wax jam yef na sa gemu moy nat taxawal dañ may wo taxawal dañ may wo allo wiya allo ay jana bebe sim ça va yang ci jam ma sant yalla ni ah contane na ci ning mo woy ni ah tamit lo def ba duma la wo parce que yow demb da nga gudde wacc ah ba ta ko degge da nga dama bëgg nga kéro wacc ni wacc kër ah deug neexal di walon préparer tay yi lam la préparer bari na hein wax ma ci ben waaw kay wax ma ci ben dama la bëgg defaral ndogu nga ndogu bu sour xam nga taa yi mango ji commencé na gi waaw mango sa xarit la ma dagate mango waaw si mam deug na la defaral ni sawdal waaw leg bo defere dagate mango ji nokay def ah dagate lo waaw def ko ci plateau bu verre bu chongama waaw sami ko ndang ci frigo bam set waaw Allah ya da ngay bëgg ñu sét yoy waaw man mënu leen ma gondé té li sa fuma hein dama la ñëna sa la fot waaw lo ci def lool nak sécurité lay do nak bu wala ko waxé do tul na dëd xol li ngi may def nak man baaxul ci man gis nga bama diggé té waxuma ko rek man suñu ni sama biir day metti baxna ma ngi ñëw waaw bye maya bye ni la amna mag ñu fi nekk ño xamni ni amuñu ndariñ dañu yara dal amuñu doom amuñu seut amuñu jabar yow li ngay wax ni safuma yow no filter te nga te salamin bi man li ngay wax safuma ay mango ci yow amulo do ndogo do dun mango yeen sen bageli dafa xor met ñun bu ñek bañuy bagand dañuy jakar lo di wax ak yow nga ñuy gis sey bat di wax sa bakkan di wax lepp di tab ci suñu nop ñu xam li ngay wax deug leer na ma famu tok di la wo telephone ma ngay ngoo bi ak ay xaritam wa sey bo wa may dem deug ma ngi ndoko ju comme fi ne ni lañu julli tisbar may dem deug bye bye dama ne ki lim fi tuddu lepp ci ay mango ak ay ganar ak lepp kër gi do ko genn yow do dogal sa bir bi ganar ta duma dogal sama ganar ngari lan wat na ci yalla ne sa bir bi do ci dogal ganar ta sama bir yow man nga duma dem sama kër jabar ndoko ji man bay sama yere Bay sama yere yow yaay ba do lo dag yow bo dundé ba tolu ni mana eh bay dama lay mbeuk lo lek mana dama lay mbeuk de kër ga nga ni tay sa ngeem togu ñu teggu ñu ci nga nara gën fi duuy sa bir bi ganar ak ay siw ak ay ganar wa bay wa bay ma rek lu la bëgg tej na bunt bi ciabi ja nga ni fi do fi genn mam wa bay sama yere dama lay mbeuk de dama ne bawuma la bay sama yere bawuma la wa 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 wa